الحمد لله حق تقواه أحمده وأصلي وأسلم على صفوة خلقه محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه ثم أما بعد أيها المسلمون السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته mbokki jullit yi noo ngi ànd ak yéen di sant subhanahu wa ta'ala moom mi nga xam ne moo bind waaye bind ba noppi yamale bindu gi yamale gi mooy mbindeef mu nekk rawatina ci doomi aadama yi na ko yàlla binde yàlla rekk ko man te kenn ku nekk boo xoolee na la yàlla binde ak nam binde sa moroom yéen a yam bu ngeen amee wuute rek sa xel ak sa gëm moo eggul ci xàmmee waaye yéen a yam ndax wax na ko ci alquran yonent bi tam wax na ko alayhi salaatu wassalaam nee na annaasu sawaasiya ka asnaanil musht nee na bëñi ab koom muy ab jartu wala ab peñe ñoom ñépp wenn tur yi bokkuñu waaye ñoom itam sorewuñu waaye yonent bi nee na nit ñi noonu lañ yame waxoon nañ fi ne bu nee noonu lañ yame dana amub sew-sew ndax ab jartu bëñ yi mën nañoo tolloo benn bañ cee sut ndax buñ sutaatee du baax kon dañoo war a yem waaye cib dijjaay mën nañ caa bañ a tolloo ndax bëñ bu ci ne dafa am fuñ koy soxlaa te su fekkente ne dañooy tolloo cib guddaay ku dijjaay kon dafa mel ni xikma du fa nekk borom boobu ñu bind nag te mooy wëlbati xol yi ku am tawfiiqu mu def ci yow sa xol ngëm nga am tawfiiqu mu def ci yow ak mbaax di wuññi mboolem njàqare yi lu waay am ci jafe-jafe amul kenn ku ca man dara ku dul borom bi tabaraka wa taala lépp lu waay bëgg itam di ko wut amul ku ko mën a jox ku dul borom bi tabaraka wa taala fu mu mën a jaare rek benn sabab la ci sabab yi ndax qaanuunul asbaab àddina ni ko yàlla binde lu nekk daf koy jaarale fenn kon borom bu mat a sant ñoo ngi koy sant bu baax ci alhamdulillah di ko sant ci ashukru lillah di seede ne moom rek kay buur di seede ne muhammadun sallallahu alayhi wa sallam ndawama ab jaamama te ndaw lu mottali lam doon yónni lañ ko yónni woon la matal na ko bàyyiwu ca dara mboolem luy mbaax wax na ko xeet wi mboolem luy safaan wattandiku loo na ko xeet wi kon jaanam wàcc na mbokk yi nan bokk dellu ci borom bi tabaraka wa taala ci sunu lépp al iqbaalu ilayhi bil kulliya sunu lépp ñu delloo ko xam ne dundal ak yor ak ray ak dekkal ak jëme fa ko neex loolu ci loxoom la nekk ñu delloo ko lépp waaye di def li ab jaam war a def te bàyyee ko lam war a def yàlla daf ñoo sant ñu def nangam ak nangam waaye laajuñu résultat yàlla résultat ci loxoom la nekk mais effort nag moom daf ñu ko sant ñu def ko kon ku nekk na nga jàpp ne jaamu yàlla ga ngay jaamu yàlla yàllaa la ko sant boo ko wàccee wàcc nga yoon waaye sa àjjana ajuwu ca sa safara ajuwu ca na nga xam ne yàlla moo ne na ngeen yëngutu kenn ku nekk war a xëy takk ay dàllam ba jant bi so bu fekkee loola la laaj bu laajee xëy toog ba jant bi so loola situation ba laaj
mu di ko def te xam ne loolu la ko yàlla sant mooy yëngutul waaye résultat ba nag mooy la yëngutu bi di jur loolu sa yoon néew ci borom bi tabaraka wa taala moo ko méngoo loolu mooy li ñuy wax at tawakkul mooy wakiirlu ci yàlla wakiirlu ci yàlla mooy mboolem lu jaam war a def nga def ko waaye la muy jur nag nga bàyyee ko borom bi subhanahu wa taala lu ñëw rek nga xam ne dafa jot lu ñëwagu ci tam loo ko yàkkamti nga muñ te xam ne yàlla moom lu jot fa moom menn mag dinaa dama wax ne nangam de bu fekkee jot na fa yàlla jot na kon mooy soxla naa ko lool waaye xawma jot na fa yàlla am ndéet mbokk yi ñoo ngi jub si weer woo xam ne weeru ramadan muy weeru ramadan mu am tur yu bari yu ko borom xam-xam yi tudde buñ ne ar ramadan mooy ab gël mooy boo taalee ab taal mu dem ba matt ma takk ba wàcce doom boo xam ne dafa ànd ak ay xal yu sew loolee doom bu bari boobee ànd ak ay xal yu sew mooy ab gël ñenn ñi ne noonu mu mel nga xam ne boo jëloon ay xob yu tooy dugal ko ca da ngay dégg muy rutututi ba lax ba wow te nekk ci biir loolee wala boo jëloon gerte sotti ko ca moo gën a yomba xam na muy def nee nañ noonu la weeru koor di def ay bàkkaar moo tax ñu tudde ko ramadan kon nag lu mat a sante borom bi la tabaraka wa taala ndax yàlla nee na ngeen sant sama xéewal yi mbokk yi àddina mu metti mii nga xam ne kenn ku ne ci nun lum mën a am bañam dendal di ko ñee am na lu ko metti loo xam ne nii tàggoog moom la bëgg am na lu muy wut loo xam ne am ko rek kum gis danaan la ñaanal ma am ko te ñam dendal ñépp a ngi koy ñee ak ña koy gis kon àddina moo neexul te du neex waaye mbokk yi lan lay wàññi àddina mu naqari mii lu muy wàññi ab jullit su demee ba jéggi siraat dugg àjjana mu wóor ko ne fii ku fi dugg dootoo génn moom naqarik àddina gi lu mu koy wàññi mbokk yi ku dem ba ëllëg ñuy jéggi siraat mu yëg ne nun ñépp jéggi nan jàll moom mu yëg ne moom dafa surux jàllut mu nekk ca biir jahannama ana bànneex yim amoon ci àddina nga xam ne dara jaaxalu ko woon lu dul yëmanta ñàkk ana lan la ko bànneexu àddina bi di jariñ loolu la ñu yàlla di wax ne mi ngi wax ak gën ji mbindeef ak ku nekkoon ak moom ak ku ñëw ginnaawam mu ne ko afarayta in matta'naahum sinin gaa yi nga xam ne nangu luñ yàlla wala buñ ko nangulee nangu luñ ko moom dong dañ koy bokkaale te bokkaale di li gën a rëy te gën a ñaaw te gën a bon ndax koo xam ne ba mu lay bind tàgguwul kenn bu la fiy jóge comme mën a doon dañ naan ko diw jóge na fi mu ne kañ la kon ku ne xam na ne kenn fekku ko woon ci yow kooku boo ko boolee kenn ci jaamu wala nga boole ko kenn ci bàyyi kon yow sam xel nekku fa wala amuloo tawfiq yàlla ne yonent bi ndax gisoo afarayta in matta'naahum sinin gaa yu melokaan wu ñaaw woo wii suñ leen defaloon mbooleem ay xéewal yi gën a yaatu at ci at yu dul jeex ñu dund lu bari ci xéewal summa jaahum topp mu dikke leen nag maa kaanu yuaduun la nga xam ne moom lañ doon dik ku wàcc yoon tëkku yañ doon tëkku ku wàcc yoon daa di leen di dikkal maa agna anhum maa kaanu yumatta'uun la ñu leen doon jox ci ay xéewal keroog dana mel ni musuñ leen a xéewal mi ngi mel ni ku yoroon sam xar di ko xont di ko raay di ko defal lépp mu defe ne lii day sax mu am benn bis nga daal di génn ak sa paaka mu da wut si la ndax la nga ko daan defal nga daal di ne jàpp leen ñu jàpp nga ne ñàddu leen ñu ñàddu moom moomee xontu baag la nga ko daan defal ban njariñ la ko amal mbokk yi àddina mi dafa gàtt te amu ci kenn koo xam ne ci nun xam na ci boppam dara xanaa ay benn te borom bi tabaraka wa taala kum xamal ci sa bopp dara duutoo ko tal ndax borom bi daan am te bu ko sa loxo laal
yàlla bu la wanoon sax ne lee lu weex la te wënu ko sa moroom ba nga defee ne dara nga ba nga jéebaane ko ba wax ne lu weex la mën naa xëy wën nit ñi ñëpp xool xam ne lu ñuul la ndax danga koo fekk fu ko kenn wërta fekk mooy ci dogalam ak ci sañ-sañam ak xam lii xew tey ak ëllëg aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum qumu ila salatikum ya